him drumming on a day. Run out yonder, I'm never going to lie. Yalna len tiabi fete kanam ba buñ fa deloti way di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bakkan bu ñam dundu bu ne rek di nga ñam de yalna yeex di wax ni dañu indi tem chaque jour fi nga xamanteni moy Kumba Lamba TV di dawal tem bi nga xamanteni moy ye askan wi di delsi wat batay rek ci wéru koor gi ñu nek te jogaguñ ci di wax ci dakh koor gi nak boko degge dafa am ñen ni ki xalé yu jigeen yi ak xalé yu goor yi dañu naan dañuy dakh koor dañuy jël dañuy mbugoni dañu wor dañuy dakh koor waye dakh koor gogou nonu lu neeng ci ndax dañuy dem plage tok ci mbar yi nga xamanteni mo fa nek difa doxal nak lu nekk nga fay daw ni dañu jël seen sac daf ci seen lek seen sukar ak seen warga seen barada ak seen kas seen kërign daal di yobale ñi défar seen lek yobale ba nga dem ba fofu jënd seen neen togg lepp ci bir sac yi lañ koy def suñu démé ba fofu té lañuy génn ci bir mbar yi ak cëlib ya nga xamanteni bëttu mag bu ci téggu rek loxo dara gir gemiñ mu melni ñu sétat bu baax suñu togaay ci tay nga doon ndaw ci nga mëna défar sa ëlëk lo xamné buñ la ko netalé sikim du gëné dënd mukk kon xalé yi nañu togaat défar seen togu way nañu bayyi geejgi ndax ni yalla def na jamm nekk ñu sax ci tangor jamono jëñé wax naan tangor bi dafa koor gi dafa tang ba dañu dem geej di dakk koor du yi jamono at yi ñu passé yépp dafa sedd nak tangul waye lo tam rek ba ñu nekk ci ginnaw école yi bu ñu jàngé ba wacc fofu lu ne fay xew nañu bayyi xel li ñuy def wéru koor nama ko waxé won rek la koy waxé wéru koor du ñaar du ñett ben rek la kon mu melni rek comme niko xalé yi waxé wéru promotion la war nañ ci mëna défar waat war nañ ci mëna gëna jaamu yalla war nañ ci mëna bayyante xel te yalla kessé tax waye bu fekkenti ni da nga bëgg jël sa nafs top sa banexu bakken ba def la nga xamanteni ëlëk buñ la ko netali le ma ñu netali ka sa doom mu doon gatcha mak mu ne war nako daw xali goor yi nañu xamni dinañ leen netali ëlëk ndax té tam su fekkenti ni ño wara remplacer mak yi nga xamanteni ño nekk ci juma yi imam yi serigne surtout serigne yu daara yi xalé yi war nañ ci baye xal fi nga nekké xalé rek nga mëna défaré sa ëlëk kon nañuy baye wonté xel nañuy baye wonté jëw dama ko waxon demba dama koy waxat liñuy jëwaté bari na lool ëpp na surtout ci bir wéru ko gën ci am jot na gën ci mëna yapp sa morom ëpp na nañu sétat suñu bop nañuy défarat togaay yi nañu defarat toga yi ba kenn du mere kenn luma la manula wax ci sa kanam do man duma nek ba nga dem ma di la ko wax sa ginnam rafetul nañu bayyi wat xel li ñuy def te legi ni mir yi sax dañuy wax lo wax ci sa ginnam morom fexal bu delu sé nang ko mëna waxat ci kanamam nañu rafetalat kalama yi de rafetal wax gi de rafetal jotaay yi da fay am solo te xalé yi nañu bayyi geej buñu démé dugg ci bir ndox mi ak seen DPS né dañuy dakk koor dugg ci bir ndox mi daal di fay def safan ba yalla dembali len ñu gennat nek ci mbar yi lek bu sour naan ba mandi ñew wowal sey tuñ sa waakar naan da nga wor loolu nañ ci bayyi xel
bu jaan dofet mbokk mu xulol doful nañu rafetalat jotaay nañu rafetal togaay nit ku ne ah bu fekkanti ni baye nga xel sa bop rek de bu ëllëgé buñu wax ak yow mba buñu netalé sen jabot ni sa baye ba sa yaay ni la defon ba ni la melon do am gacc nang koy defer tay tay nga ko mëna defal waye je m'en fous mako tal mako man mako señ makoy def ngali bu ko kenn wax ëllëk ah tay dañ koy wax tigi amana sax nang koy waxe nak dañan ci yok sax la nga xamanteni nekewul won non motax wor gattal sa lamine waye gattal sa tank waye gattal sa beutit daf ci am solo yor sa nopi garmi di deglu la nga xamanteni rek moy yefi garmi yor sa beuti garmi di deglu ya nga xamanteni moy yefi garmi da fay am solo waye fu mu gëna metté fu mu gëna ñaawé ay nam fa def dembe yé sama ps sama 2 ps yi 2 ps nan ko bayyi nan tej bi 2 ps yeb ba koor gi passé jiin de ci reuy ñi sol ñi ko bayyi lélé nga gis nit xat jiin ba xar ka fa nga xamanteni rek do boko xolé sax do fa bëgg xolaat té ndax xamna ni bëd dafa sop fam lay fa ngay xol sax do ko bëgg xol sax yow waye bëd mo doy war sukari koor ci ñi wax tamit nañu rafetala rek té la ma doon wax ci sukari koor gi ci mag ni la del ci war sukari koor yi nañ koy selal nañ koy setal nañ koy defar ba mu rafet sukari koor du defante sukari koor jaamu yalla la won defar fami tax fami soudew tax fami bokk ndey bokk bay ñu andando firi xappi lolo taxone sukari koor jog waye jamono biñ tollu ni sukari koor bu deme bay laaj tiade auto di laaj pariru or di laaj kayitu keur lol det dotul sukari koor dedet lol de yeer fitna nañ koy maytu su mané nek nañ koy maytu defaral rek mu rafet mo ñu taxone jog mo taxone sukari koor jog mo taxone suñu mamati mam ñi don ko yëngal waye du ni ñu ko bëgg jappanté ba bu ne wéru koor jotna ku nek rek sa fit nek ci sa digg bop ngay tebakandal di telaxu ba dugg ci lo manul indi sa bop problème waye indi sa jëkër problème waye indi sa wayju problème nañ koy éviter bu mané nek su mané nek mo gën wala waaw kay ni ñi nanu nak ca ñamako wara waxal tamit lay wax affaire sukuru korsi ñamako wara waxal rek lay wax ak ku ci deg nak nga xamni xel mo dene non man waxuma sama jenne waxuma sama jenne pour mu jam kenn damay delu ci wa deg nit ñi edat nañu defaraat togaay ndax sukuru korsi kat simne lembene dekk bi de lembene dekk bi suñ ci mané bayyi xel diko wañi moy li gën waye sim tollu ni metti na doyna war man nak xamna ni joxewuma sukuru koor waaw man joxewuma sukuru koor te tamit itam teguma ken fitne joxma sukuru koor xana kay borom jom moy jom rek nan da ngay joxe sukuru koor waye bu nu mané wañi pen yi dafa metti li nu teggo ëpp na ci borom kër yi waye ëpp na ci jigen yi waye ëpp na waye nañ ko wañi sukuru koor jaamu yalla rek la dafa digënté mu rafet ñu bokku suudé mu li rek lañ doon utti sukuru koor lima wax nak su fekkenti ni amna lenn la nga xamanteni metti na ci mang koy jéggal waat bu baaxa baaxa baax bu fekkenti ni nak wax ji jëm na kër ngeen xamni rek mbir yalla suñu borom la su fekkenti ni nak itam amna safan ngeen xamni rek ni té tollu nonu nit mo doya di nit mo maté di jëlewumako dara ju bëgguma ci nit gis ci bopam ba di ci gañu ah di waxat rek ni ko ma ngi len di taggo wat fi nga xamanteni rek moy Kumbalamb TV di len ñaanal yalla di jox di dajje ba suba ci waxtu wi inshallah merci beaucoup jere ngeen jëfëti ay jëf